salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen nii di leen ziar leen baalu xaq ñaan borom bi subhaanahu wa taala boo leen jëggal xadiisu tey bi dafay wax qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa tadxulu almalaikatu baytan fihi kalbun wala tamathil saxiixu muslim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne malaaka yi duñu dugg ci kër gu am xaj wala kër goo xam ni dafa am statue xadis mu ngi ci saxiixu muslim na malaaka yërmande duñu dugg ci kër goo xamante ni xaj dafa nekk moo xam xaj bi ñuy yar foofu la wala xaj boo xam ne fa la féete rek malaaka yërmande duñ fa dugg duñu dugg it ci kër goo xamante ni dafa am timsaal mooy statue mooy loo xam ne dañ koo defar exposé ko lenn rek moo ko teree doon nit mooy wax ak nooy yi ak dégg ak gis ak yooyu mais defaral nañ ko bët defaral ko gémmiñ goo xam ne dañ koy xar créer ko bakken créer ko nopp mu doon loo xam ne dafa taxaw loolu dafa xaram ci lislaam mbokk yi ñu bàyyi ci xel ne loolu jaay ko sax lislaam da ko tere dafa xaram timsaal mooy statue xaram na jullit di ko exposé di ko teg wala mu di ko jaay loolu lislaam da koo tere bu ko defee mu ne kër gu am loola wala mu am xaj foofu malaaka yi du fa dugg ñu bàyyi ci xel bu baax a baax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag lépp lu mu tere rek am na ay conséquences yu garaaw yoo xam ne mu ngi ci bu jullit bi toppalee waxam ba def ko ay conséquences yi muy gën a garaaw nag bu fekkee ne daf ko dégg ba pare mu dëm mooy wax ja soofantal ko defu ko ba noppi soofantal ko boobu mooy bi gën a garaaw yal nañ ci yàlla musal kon loolu mooy di tënk xadis bi yàlla defal ñu dégg ak topp qul qawli hada wa astaghfirullah al azim li wa lakum wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh